Sall jéem ces derniers temps lu ne nag jéem na ko pour xale yi mais xale yi ba léegi dañ ne ko président li nga def de wax dëgg yàlla rafet nañ ko waaye daa am ku la jiitu ci suñuy xol ki la jiitu ci suñu xol mooy Ousmane c'est-à-dire mu neex lu naqar Ousmane la jiitu ci xol yi léegi nag loolu man bu bëggee jàmm ci dëkk bi moom Macky Sall da koy muñ xam nga nu mu koy muñee gëm ni moom li muy def opposant mi suñ ko defoon du accéder au pouvoir parce que loolu muy dëgg parce que Abdoulaye il lui suffisait tout simplement moom Macky Sall ba muy daw Touba bëgg sëñ Baara jàpp ci parce que Macky Sall da koo nar a tëj li may wax ni kenn du ko weddi waa Touba nga muy dégg jour booba su fekkoon ni waa Touba seetaan nañ wala moom Macky Sall mu ñàkkoon chance ba Abdoulaye Wade nekk koo xam du taalibe ba bu ko Touba ñaanee mu bàyyi Abdoulaye bu ñëwaatee ci kaso bi la koy dugal bu ko dindi seen droit civique dootu mun nekk candidat parce que moom ci loolu lay def c'est-à-dire que bu ngeen seetloo Abdou Diouf jàppante nag Abdoulaye Wade côté bu nekk mais xam Abdou Diouf lan moo doon élégance am lu mu jàppanteeg Abdoulaye Wade du tee da koy bàyyi mu nekk candidat fayal ko ay bor da koy fayal def lépp nag dindi ko bàyyi ko mu nekk candidat mais Macky Sall xoolal bu amee loolu ndaw lu toll ne tarfatal na ay na xam nga mooy nekk ci bopp bi xam nga temps yi soo gisee nit ñi di tiit Abdoulaye bu ko Abdou Diouf daan jàpp kenn daawul tiit xam nga parce que dañ doon gëm ni même bu ko jàppee te ay manifestation yu ay nit dee laa rew da la koy jàpp mais suñu paree xoolal xam nga kenn tiit du yàq ay droits civiques am da koy bàyyi mu nekk candidat mais Macky Sall moom ku muy jàpp logique ba mu nekk mooy nu muy def ba wuti prox ndoll ba doo nekk candidat kooku nag kenn du ko fi nangoo gis nga bu bëgg na taal dëkk bi bu fekkee ne daa yaakaar ni comme li mu defoon ci manifestation 17 juin bi la mooy dem jël ay nit kar leen ci seen i kër bii yoon la ko defoon daa dem leen du ngeen génn bii yoon des rumeurs persistantes ñi ngi wax ne Macky Sall l'objectif bi mu am en le 29 mooy le 29 waaw le 29 waaw l'objectif bi mu ci am mooy jéem a téye Ousmane Sonko gis nga objectif boobu bu fekkente ne ko am na xam ko fi wax sànq gis nga bu dee am na ko xelal képp koy xelal yéen ko jàpp man li ma gëm mooy nguur yàlla moo la koy jox bu koy jël da koy biif ma jàpp naa ne moom téyewaat Ousmane Sonko ci contexte boo xam na ni affaire Adji Sarr moom yàqu na parce que ñoom xam nañu boobu yàqu na parce que comme comploteur ba ma waxal boppam ñëpp dégg ni moo ko comploté léegi wax jooju waxatuñ ci léegi liñ bëgg mooy jaar ci beneen yoon naan rebelle laa di jéem a forcer loo xam leer na ay tappalay kese la à travers le procureur de la République et le ministre de la justice ak le ministre de l'intérieur bu ñu bëggee taal dëkk bi nañ taxaw le 29 te day jàpp Ousmane Sonko parce que tout simplement génn na buntu këram léegi day dem ci ab marche wala dara ñu bëgg koo jàpp pour essayer jaaree foofu pour l'empêcher de se présenter en 2024 wala ñu jaaree ci ay seen tappale yi may dégg ñu naan ay non force occulte am ci réew mi ak tappale ak ay rebelle am na feeg yooyu ba jéem koo jàpp ci loolu pour jéem ko empêcher mu présenter wu 2024 loolu suñ ko defee dëkk bi day tàkk parce que réew mi nag ñun ñëpp jàmm lañ bëgg mais nag xoolal jàmm day lalu ci dëgg bu ñu bëggee jàmm am ci réew mi nañ bàyyi doomu jàmbur ji ñuy yàbbi doomu jàmbur mu wadd parce que li ñuy def nii affaire yabaata la kenn benn amul Ousmane Sonko rek la ñuy dugg ci vie privée en tant mais Casamance yow yéen ñi dañuy fàtte Robert Sagna nekk na fi candidat am 1% Casamance yi voté luñ Ousmane Sonko parce que joolaa la voté luñ ko parce que dafa dëkk dañ ko voté comme ni ko waa Louga di voté comme ni ko waa Dakar di voté comme ni ko waa Saint-Louis di voté parce que dafa andi un discours bu mën a génn Sénégal ci ndóol bu mën a génn Sénégal ci sous-développement génn Sénégal ci buumu nooteel génn Sénégal ci corruption génn Sénégal ci tappale dugal Sénégal ci ère bu bees boo xam ne dañuy loolu moo tax concert casserole bi ça a été une grande réussite et je félicite les Sénégalais de toutes les régions partout ça concert bi dafa tàngoon ñëpp génn yore seen i marmite